ca cere bala spécial tamxarit waaw waaw sama gaay benn cere bokkul ak sa morom mani ren herbe épice ci biir Alphie Cuisine ñu dugg ci recette du jour bi ma wan leen naka la ay ca ñu dem sama gaay ay ca waa Alphie Cuisine waaw ay ca waa Alphie Cuisine ginnaaw bi ma leen nuyoo ziar leen waaw cere bomb bee ngoog waaw cere baasi salté bu ñu bomb du mën a ñàkk waaw du mën a ñàkk ci tamxarit ji parce que ñu bëri moom la ñuy faral di defar waaw koy nañ ko def ba mu saf sàpp daal ciy def ren herbe épice comme niñ ko waxee saa su nekk épice cere bi nga xamante ni cere ko tax a jóg waaw moom mi ngi taxaw benn place di xaar ñu ñëw ci moom sama diwu ñor bi waaw diwu ñoru pakistanais yi moom ba tey bokkul ak diwu ñoru Sénégal tey jël naa yàppu xar am naa fi ginaar cuisse de poulet sax laa ko mën a tuddee waaw tomate loqati baa ngi noonu nga xam ni xóoyal naa ko ba pare dama ci dolli tuuti ndox comme sama yaay ni mu koy defee et puis su sauce bi dina ci dem ndax moom dafay safal ba noppi lakk ginaar bi mooy ñëw mariner ginaar bi dinañ defar nokkos laaj oignon vert soble ak tuuti coriandre tuuti rek man duma ciy def lu bëri fumée bi tuuti laa ciy laal mu bañ a yàq sunu cere voilà kebab épice kebab bi mooy remplacer épice viande bi moom laa leen waxoon ci semaine bële poro dina ci saf-sap am naa ñaari dogu poro yu ngande sax def naa saaf naa sama ay légumes ñàmmi bi ak carotte bi ak pataas bi pour gagner du temps chou-fleur bi ak courgette bi ñoom bu soxlawuñ ñuy saaf ci kanamee lañ ko siy def tomate jàmb tamit mixé naa ko moom it mu tege ak li nga xamante ni mooy blanc de poireau bi mooy blanc wu poireau bi moom ci kanam dinaa leen wan nan laa ko ciy defee haricot blanc ak raisin sec moom kase laay utiliser pour def ko ci bombe bi voilà star du jour bi nag mi ngoog cere waaw cere bu sew rucc moom la ma penda yóndee waaw jox ko Pape Doudou mu Air Sénégal mu ñëw ba fii andil ma ko waaw kay sama waaja ma ngay gën di baax léegi nokkos bi laay njëkk defar pour gagner du temps moom dama ciy def épice nokkos waaw parce que épice nokkos bi li ci neex mooy dafa saf nokkos ba pare pour accompagner di dolliwaat caf ka sunu nokkos bi ñuy defar ndax laaj beeg soble bi mook ñoom seen foog ñu saf si sàpp waaw tomate bi tamit nañ ko mixé pour gagner du temps defaraale nokkos bi mixé waale poro bi voilà léegi nag ñu tàmbalee mariner li nga xamante ni mooy ginaar bi man nag ginaar du ma ko piqué parce que sam papa bëggul ñu moom soppul ñu piqué ginaar daal waaw te comme man tam dama am ay xale yuy lekk fii léeg-léeg ngay lekk rek mu daal di jàpp cuisse bi xam nga xëccaale ko noonu bala sant xam naa jàllo yi duñ ko simbi léegi bu ci fekkee roof nag waaw day yàq jàng yi léewa tamit bëggu ko waaw parce que maman ça pique maman ça pique bi daf may bëgg a sonal ok léegi su ko defee ñu daal di mariner tarkal la ak sunu lakku ginaar bi nga xamante ni moom boo ko defee ci sa ginaar beneen affaire ngay am saf na paprika am na romarin am na fleur de sel am na laaj voilà épice kebab bi tamit moom bu leen xëccoo épice viande bi comme da ngeen di woote ñu ne leen jeex na bu kebab bi moo koy remplacer parce que moom saf na cumin saf na origan am na coriandre poobar sel ak mélange épice voilà kebab bi tamit lu nekk lay def ci ndawal bi waaw kay te nii ma lay waxee nii ma ciy defee samay épices sama cere changé wul goût neex na doo ci yokk sa bouillon industriel lépp naturel lay nekk ndax danga koy teel a lekk daal di koy teel a digérer waaw comme cere bomb la ñuy wax nag waaw tey gis ngeen sama dëwlin ok léegi nañu njëkkee saaf ginaar bi mariner nañ ko sunu ay cuisse de poulet ñu saaf ko tarkal la sama cin ndaw na nag waaye maa ngi ñëw ci kanam wax leen lu tax ma jël cin mu ndaw bi nañu dem étape par étape la waaw léegi nag ñu daal di ëlbati bàyyi mu doore nañu bàyyi ginaar gi doore man dama am sama team boo xamante ni teamu célibataire yi dañuy jàng ci Alphie Cuisine bu ñu saafee ginaar gi ba pare seppil tegee ne le léegi ñu ñëw ci ndawal bi nga xamante ni moom la ñu mariner léegi ak épice kebab bi moom tamit ñu rosi ko waaw soxlawul mu yàgg ci dawlin bi am na ñuy saaf ndawal mais man duma ko saaf voilà parce que sama yaay ni muy toggee cere man noonu laay bëgg di ko reprendre dinaa ci yokk samay feem samay astuce mais base bi ba léegi dafay nekk cere mère Fala waaw kay yaayu Alphie léegi bagage yaa ngi nii tege le temps que gine ndawal bi di risoli tuuti ma ñëw ci tomate bi daal di ko ciy def dëbb naa sama poro mi ngi noonu dëbb naa deuxième nokkos bi am laaj beeg ñoom seen mixé sama tomate xóoyal tomate loqati bi légumes yaa ngi ne la tege ñoom it ñi ngi ñëw voilà
léegi nag bu ñu mélanger pendant 5 jàpp 10 minutes ñu daal di jël nag sunu tomate njamb bi nga xamante ni tomate loqati bi nga xamante ni moom la ñu xóoyal daal di koy ñëw nag def ci ndawal bi voilà ba wàññi yamale sunu gaz mu bañ a dar parce que tomate bu daree dafay xëm-xëm bi dafay feeñ ci cere ok nañu yamale gaz yi bu leen def comme ñaareeli ok léegi nag su ko defee ñu daal di ko fay bàyyi muy rissolé voilà mu joxe wàccee fa couleur am ba mu dog voilà suñu tomate bu dogee ñu daal di jëlaat tomate njamb bi nga xamante ni mooy tomate fraîche bi moom laa mixé donc moom tam moo ciy ñëw dem waaw kañ yooyu étape yooyu daf pour wax ko dafa am solo parce que am na ñoo xamante ni bu ñuy reprendre dañ koy reprendre de A à Z donc moment bi nag dañ koy bàyyi mu rissolé bàyyi tomate bi dog bàyyi tomate bi jël forme waaw tarkal la léegi nag waaw koy cin baa ngi nii Penda ma jëndal cin mi ngi cinu Sénégal yóndee ma ko ma fay sama GP ñëw jatu andil ma ko man daal ma ñëw teg sama cin waaw kañ sama feu bii may toggee accepté wul cin bi waaw yéen a ma gën a xam waa Europe ak sunu ay façon plaque de cuisson yoo xamante ni dafa jël yenn ustensiles yi du ko accepté waaw léegi nangul sama cin mais garaawul yàlla bëri na sutura léegi nag piquante bi ak fumée bi tuuti ngay def waaw kay tuuti rek mu def benn goût tam-tami benn goût fumée bu neex ci tomate voilà parce que dafa saf paprika piquante bi tam am na paprika am na piment voilà am na poobar moom tamit dama ciy laal tuuti parce que léewa bëggul lu safkaani léegi nag su ko defee ñu daal di continuer ba léegi tomate bi mi ngi ci cin bi dégg nga maam di tourner ko yëngatoog di def ay affaire ok ñu nuyu tata Marietou saveur planétaire borom tuy ak borom yubi yaaba ok léegi nag tomate fraîche bi moom laa mixé moom moo ci ñëw dem nii am na ñoo xamante ni dañuy ñulug ba pare soog si def seen tomate mais man nii comme ni ma ko waxee ni la ko sama yaay di defee voilà léegi nag dog na ba diw bi commencé génn ñu daal di nag ñulug waaw moment bi nag mën nañu ñulug voilà mi ngi bëxee nga xam ne moment bi boo deful ndànk sax tomate bi buy tës daf lay lakkaale voilà gis nga diw bi dafay génn ci kaw ñu daal di ñulug voilà damay ñëw changer cin bi dama ko bëggoon def nii rek parce que ak cin bi ngay gën a am visuel bi ñuy wane jàpp leen ni booy togg di filmer dunduroo ba tey ak togg bi ngay togg en famille voilà parce que visuel bi daf ciy am solo set bi nokkos baa ngi noonu di ci dem mooy nokkos bi am laaj beeg soble beeg oignon vert bi moom moo ci noonu dem léegi épice su cere bi nga xamante ni moom cere ko tax a jóg waaw moom moo lëmbee réew mi gaa yi ngi koy xëccoo de gaaw leen balay jeex yéexati ñàkk rombati réccu gaaw leen gaa yaa ngi jeexal cere bi ren herbe épice dafa defar épice boo xamante ni spécial cere la def na ci laurier ba mu saf na sàpp ak poobar saf basilic am ay graines de sésame ñi ngi ci biir voilà dafay neexal cere ba pare benn goût bu spécial nga ciy am voilà moom daf léegi la ciy dem ak ci kanam waaw léegi ma tëmbal samay légumes le temps que may changer sama kàddir gi comme puis kàddir bu ndaw bi la comme ñuluk naa léegi damay jël kàddir bi gën a xóot nga xam ne léegi bi dinañ ci dem waaw mi ngoog léegi ñu daal di def sunu pulloox daal di def pataas bi def sunu chou-fleur daal di def courgette voilà courgette wala yomb rek boo ci am baax na voilà li ma doon wax léegi booy filmer du nduroo ak ni ngay toggee sa kër nga xamante ni désordre bi dafay tege tarkal la moment bi pour nit ñi li ñuy xool agréable dangay fomp di nettoyer di def le telle sorte que kii seetaan am envie seetaan voilà moo tax tout le temps da ngay jot ay messages yoo xam nit ñi dañ naan la Alphie sa li ngay togg dafa set oui c'est important parce que nit ki soo ko joxee visuel bu set dafay am envie seetaan voilà léegi nag ñu ñëw ci cere ji ma kaas ko parce que comme que cere bu wow la dama koy kaas dugal ko ci micro-ondes bi dama ci def ndox bu tàng wis ci ndox bu tàng mélanger ko dugal ko 10 minutes ci micro-ondes bi voilà ñu ñëwaat yër nu suñu cin tondi voilà moment bi sàppali nañu dañuy récupérer tuuti ci diw bi pour préparer defar bombe bi waaw parce que moment bi man diw bi kese laa jël mais su fekkee da ngay jël ñeex bi da ngay xaar ba def sa ñoom poor ak ñoom seen ba mu saf-sàpp léegi nag blanc de poireau yi blanc wu pooro bi sama yaay daf ma doon wax ma daggatal ko fejatal ko ba mu sew waaw koñ mu def ko ci mu sànni ko ci moment bi nga xamante ni dafay def nokkasu pooro bi waaw koñ léegi nag astuce bi comme sama yaay laa ko jële woon waaw dama bëggoon nag ren ci tamxarit bi ma def ko voilà mais neex na pooro bi dafay gën a saf voilà ñu seppi légumes yi waaw parce que sama cin bi nag ndaw na mais li nekk ci mbana yépp moo nekk sama cin bu ndaw bi bu ma ko kenn xeebal waaw bu ma kenn xeebal sama cin bu ndaw bi mani li ngeen teg ci mbana bi bii baa li mu teg ci cinam boobu
muy gos-gosi moo nekk ci sama cin bu ndaw mi waaw kay ñeew ma benn mbana man ndax damaa wóolu sama cere waaw kay léegi bu ñu seppee sunu ay légumes daal di ñëw nag def sunu nokkosu pooro voilà pooro bi dañ ko ciy def bàyyi ko mu ñor ñu defaale ci ginaar bi voilà ginaar bi nga xamante ni moom la ñu saafoon léegi waaw moment bi dañ ko ci def wàññi sunu gaz nag bàyyi ko mu ñor parce que pooro soo ko ci defee ak xet bi da ngay bàyyi ba mu ñor ba commencé xeeñ cere yow bàyyil ba sa waañ commencé mu mel ni jouru tamxarit nga nekk waaw kañ moo lay wan ni cere bi ñor na voilà léegi nag sama cere bi ma dugaloon ci micro-ondes bi moom lay génne ñu laalo waaw léegi bu ñu defee sunu laalo ba pare delloowaat ko ci inde bi wala ñu delloo ko ci micro-ondes bi avant ñuy ñëw di dem ci li nga xamante ni mooy bombe bi voilà léegi nag comme ni ma ko waxee laalo la ñuy def voilà toujours ñu ànd ceeg REEN herbe épice nga xamante ni dafa andi ay spécial épices yoo xamante ni tamxarit bee leen tax a jóg muy épice sauce épice lakku ginaar épice piquante épice nokkos épice fumé ak épice cere épice kebab voilà ngeen am seen 7 façons épices yoo xamante ni neex na ci cere day safal cere ba pare c'est 100% naturel waaw kay numéro téléphone yu baax yi jël leen ko yéen ñi nekk Europe da ngeen di teel a def seen commande ci site internet bi ñu livrer leen voilà message yi may jot pour waa Europe bëri na da ngeen di def seen achat ci site internet bi ñu livrer leen fépp fu ngeen nekk da ngeen di jot seen livraison léegi damay dugalaat ci micro-ondes bi deuxième taille bi lay nekk waaw sama yaay bu laaloo ba pare da koy tegaat ci inde bi mais du yàgg bii na am 5 minutes rek ci micro-ondes bi ñu ñëwaat léegi nag ñu defar bombe bi bu ñu tibbee diw bi ñu tibboon laay tibb sama ñaari kuddu diwu ñor tarkal la mu may fàttali Sénégal dinaa ci def suukar def xorom def raisin sec sama raisin bu xees bi tey raisin métissé mais waroon naa jënd bu ñuul bi pour mu mën a génn ci cere ak lan haricot blanc voilà haricot blanc bi laa ci def am na ñoo xamante ni dañuy sauté seen foie dolli ko ci am na ñoo xamante ni dañuy defar seen ay boulettes yu viande hachée def ko ci cere bi mais man damay limité wu ci raisin sec ak li nga xamante ni mooy haricot blanc parce que sama waa kër bëgguñu ko voilà léegi nag li ciy des mooy ñu def ci tuuti épice cere waaw kay moom mooy star bi nañ ci def sunu tuuti épice cere ba léegi dafay yamale sunu xorom parce que épice cere bi dafa saf ba pare voilà def nañu xorom def suukar def diwu ñor tibb ci diwu cere bi am na ñuy tibbaale ci ñeex bi voilà léegi nag bu sunu cere génnee ci micro-ondes bi ñu commencé bomb waaw bomb bi nag nañ bomb cere ji ak REEN herbe épice ci Alphie Cuisine aywa fu gaa yi fu ngeen toogee naka ngeen di bombee seen cere maa ngi koy xaar ci commentaire yi man nag damay bomb ba mu saf waaw limite sax na xaw a tooy mais damay bomb ba damay bëgg sentir diwu ñor bi bëgg sentir épices yi ma def ci bomb bi et puis bëgg moment bi su ma danqee cere bi lekk dafay mel ni cere bu am sauce voilà léegi nag suñu bombee tarkal la mu may fàttali moment yi Sénégal di ma fàttali moment yi sama yaay ndax naam sëy naa sax mais su tamxarit jotaan wala tabaski damay ñëw tabaski sama kër yaay parce que dama bëgg konkon familial bi ba pare dama bëgg ay togg ay bëgg dem xëccoo togg bi may togg ak may yooyu dama ko yàgg bëgg voilà léegi bomb nañ ba pare nañ ko tegee nële sauce bi pare na voilà rectifié nañ suñu assaisonnement def naa ci suukar parce que ñun dañuy suukar cere mais c'est au choix ginaar bi ñor na sauce bi far na diw bi génn na defe naa yàq rek moo ci des sama gars yi fu ngeen toogee waa ñëw leen nag ñëw leen andi leen seen kuddu invité naa ñëpp di ñaan sunu borom may ñu teewe ko déwén incha allahu rabbin ndax sunu ustaas daan nañu jàngal que ni tamxarit ci la subhanahu wa taala di def casting waaw koy ñi war a faatu daal ci at mi waaw tey la ñuy def casting bi yàlla buñ ci bokk yàlla nañu fi sunu borom bàyyi déwén incha allah ñu toogaat fii di cerewaat fii ci Alphie Cuisine sama gars yi waaw koy sama packaging baa ngi noonu tege ay on se donne rendez-vous très bientôt parce que des na 3e cere jël leen numéro téléphone yi baax yi jël site internet bi pour def seen achat ci REEN herbe épice pour mën a neexal seen ay cere je vous souhaite une très bonne dégustation bu leen fàtte abonné wu nag Alphie Cuisine ci plateforme yëpp liker partager vidéo yi comme ni nga koy defee saa su nekk très bonne dégustation et très bonne fête yal nañu yàlla borom bi nangul lépp lu ñu ñaan ci bis bi ca cere bala spécial tamxarit waaw sama gaay benn cere bokkul ak sa morom mani REEN herbe épice ci biir Alphie Cuisine ñu dugg ci recette du jour bi ma war leen naka la ay ca ñu dem sama gaay